Assalamualaikum la famille, Assalamualaikum Sénégal comme d'hab, Mr Cham, family 221 TV guys, tous mes respects guys. Malheureusement, bon, dañu wax rek la loi a été votée, la loi a été votée. Légui dafa melni Sénégal ku sëkkat rek ñu ni terroriste nga, way ku sëkkat ñu ni terroriste nga, ku génn di manifester wu. Yak sax ñu ni terroriste nga. Man dama yaakar ni suñu député yi wala suñu ministre yi wala président dafa déssé xam lan moy le terme terroriste quoi bi nga xamanteni koko daan mësa dégg Sénégal sax yow boko bo tédé guddi gi do nelaw ndax 10 gi mo terroriste 10 buñ daan wax terroriste dañ daan jéggaan Afrique sax yeneen dëkk nga ko daan gis mais buñ démé ba légui mbirum terroriste ñukoy wax bir Sénégal ba ñuy nan ku génn di ñaxtu sax yow amna lu muy démé ñu jiñ ab terroriste ba tek ay daan sa kaw kon là ça devient louche lay wax wala ça devient plus mal wala ça devient dangereux lay wax ci benn dëkk boo xamanteni Sénégal la benn dëkk boo xamanteni réewum teranga la benn dëkk boo xamanteni liberté d'expression dafa am wala benn dëkk boo xamanteni dëkku démocratie la ku wax Sénégal rek wax une référence dans la mesure où ñun Afrique dañ doon damoo suñu démocratie Afrique dañ doon damoo suñu liberté d'expression mais buñu démé ba ñu bëgg ñu xañ bobu ak bobu yelleef bi nga xamanteni suñu droit la kenn képp koo xamante ne yow askan nga Sénégal nga en particulier yow liberté d'expression sa droit la kenn warulu ko mën a xañ droit de marche wala rassemblement wala ñaxtu takk lu xonk wala génn marche kenn warulu ko mën a tere ci un pays boo xamante ni Sénégal la tudd ñuy wax liberté d'expression ñuy wax démocratie c'est vraiment malheureux un pays comme le Sénégal ay députés yoo xamante ni ay députés manipulateurs lañ ay députés yoo xamante ni lu ñu leen tere biir assemblée ñu waroon mën a jouer le rôle boo xamante ni rôle bu noble la maanaam nekkal askan wi biir assemblée nationale di kaasal askan wi seen i droit di leen faagaagal loo xamante ni amaana daf leen di xañ seen i démocratie wala seen i liberté d'expression man su ma gisee yenn député yi ay ñu mel ni mbiri Sylla la xaw ma mu naan dafay affronter un gars comme président Ousmane Sonko man là je suis désolé mbiri mais yow ak Ousmane Sonko boxe wala ci benn niveau Ousmane Sonko du sa morom mbiri yow du yokk Ousmane Sonko ñun les patriotes ñun ñooy jàkkaarloo ak yow mbiri ñun ñooy jàkkaarloo ak yow mënoo nekk ci kaw bi fii Europe bi fii moodu ba heure bu la neex diggante Toronto Paris ñun xam nañ nu mu demee quoi parce que ñun ci kaw bi fii la ñu nekk mbiri Sylla Louga nekkoon fii ci kaw bi fii di moodu xëy un bon jour ñëw Sénégal xamoo nooy def xaw ma say dàll dafa dagg xaw ma say carax dafa réer nga ñëw Sénégal doon un politicien boo xamante ni tañ leen manipuler nu mu la neexee xoolal bu ñu tax a wax mbiri ngir yàlla war a suli bu ñu tax a wax ñun ci kaw bi fii lañ nekk diggante Toronto xam nañ nu mu demee Paris xam nañ nu mu demee kon ñun bu ñu tax a wax quoi yow Ousmane Sonko boxe woo leen ci benn niveau bokkoo leen sax niveau Ousmane Sonko dafa sol costume yow nga sol t-shirt Ousmane Sonko sol Sabador yow nga sol Lacoste kon bokkoo leen niveau yi bokkul Ousmane Sonko bi muy liggéeyal administration publique bi muy liggéeyal Sénégal boobu yow yaa ngi fii ci Europe bi di taxawaalu mbir ñun ci Europe bi lañ nekk bu ñu tax a wax nag am na foo xamante ne nag boo fa bëgg a egg président Ousmane Sonko on va péter les plombs te yow xam nga bu baax fi ñuy waxee quoi waa Louga nga ñun ak waa Louga ñoo nekk quoi xam nga dañoo def Italie def Paris dañoo def Toronto def Paris def Italie def France kon ñun bu ñu tax a wax quoi mbir lu tuuti nga pion bu ndaw nga pour naan da ngay jëm a songu Ousmane Sonko wala da ngay jëm a manipuler président Ousmane Sonko du yow ak président Ousmane Sonko ñun les patriotes ñun nga xamante ni ñoo gën a tuuti Pastef ñun ñooy jàkkaarloo ak yow mbir ñeneen ñoo ñu tëb mais pas yow quoi mbir te bu ñu waxee Louga rek yow war nga mën a xam bu la assemblée jay wala bu la say ñoon jay ba nga naan da ngay song le président Ousmane Sonko quoi mbir de grâce doomu jërleerlu Sylla ñun xam nañ ko bu baax ndax ay doomu jërleerlu la ñu dëkkal mbiri ñun dañ la xam quoi te bu ñu ne xam nañ la rek xam nañ la quoi ndax ci Europe bi fii lañ nekk xam nañ la bu baax a baax kon fais très attention quoi du yow ak Ousmane Sonko kon bul jéem a sax di laale ak président Ousmane Sonko ndax bokkoo leen ay niveau quoi yow bokkoo leen ay niveau Ousmane Sonko da la sut da la dépassé peut-être waa Louga ñenn ñu ñoo xamul mais ñun xam nañ quoi kon noppil xam nga bàyyi président Ousmane Sonko mu nekk ci liggéey bu noble bu mu nekk ndax c'est un digne député c'est un digne fils du pays comprendre nga ku wax Ousmane Sonko xam ne c'est un patriote au moins moom il a servi le Sénégal parce que nekkoon administration publique liggéeyal Sénégal ba keroog bi muy génn administration publique tey mu ñëw waa Sénégal topp ñu ko parce que c'est la personne Ousmane Sonko mais parce que idéologie yu muy dégager ñun loolu moo tax ñu topp la personne Ousmane Sonko quoi te je pense bien que yooyu idéologie jegewul sax bay nekk ci yow quoi
kon du yow ak Ousmane Sonko Mister Thiam gars yi comme da Family 221 TV maximum de prudence rek maximum de prudence parce que ku ñu séntu su gaalu xaj bul nangu mu ngi ñu fekk bul nangu ñu fekk la fa ndax bu ñu la fekk rek te ñu naan yaa ngi cay lekk te ñun ñu les patriotes kenn xamewuñu yenn yi comme que ñu ngi ñuy jëm a faagaagal ñu ngi jëm a xool par tous les moyens yi ñu jëm a jaar pour jëm ñu faagaagal kon on a qu'à nañu gën a xam nga gën a vigilant gën a prudent gën a xam fu ñuy teg suñu tànk manifestation nag bu naree am dafay am manifestation bu naree am dafay am ñoom bu ñu indee plan A ñun chaque jour dañuy indi plan A plus wala ñoom bu ñu indee plan B dañuy indi plan B plus parce que duñu nangu moom ñoom ñu ñuy faagaagal chaque stratégie bu ñu indi rek ñun xam nañ ni ñu contourner boobu stratégie ba duñu leen mën a may ñu atteindre seen objectif Mister Thiam comme d'hab Family 221 TV guys bu ñuy fàtte di abonné like ñuy partager les vidéos comme d'hab la famille respecte